ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaanal xalif général des mourides yàlla na fi yàgg teew wér waaye di ñaanal sama Serigne Sidi Abdou Lahad ñi nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Abdou Lahad yàlla na fi yàgg te wér di sant yàlla lool ci ëtt bi ñu toog tey ci ëttu Serigne Abdou Lahad nga laaj ma laaj bi nga ma laaj di lu rëy ci man ndax sama wajur ak Serigne Abdou Lahad seen diggante xaw na yàgg tuuti bi Cheikh Moustapha nekkee xalifa Serigne Touba ñoom njabootu Serigne Touba gi nekk fii loolu moo fala sama wajur ak Serigne Abdou Lahad seenam diggante ba bi nga xamee ne ñi ngi liggéey ci jumaa ji njabootu Serigne Touba gépp kenn ku ci nekk di sàkku fooy liggéeyee yëlee Serigne Touba ngir bu lu sotti nga indi ko ci jumaa ji xamante woon na ak sama wajur ci la Serigne Abdou Lahad jóge fii ànd ak góor gu ñuy wax Serigne Ibra Dia mu dëkk Bayti Dia ñëw ci sama baay ne di ko wax ne dafa bëgg fu ñu liggéeyale Sëñ Tuubaa ci tooli jumaa ji yàlla dogal booba waxtaan na ak mag ñi ne ko wàkk de am na foo xaj fii ci bërëb yi jamono yi ñu toll de fii nga xam ne loo foo xaj la dafa naa ne foo bayti rek moo fi am àll boo xam ne yaatu na ci la ñëwee foofu wax sama baay ne ko dama bëgg fu ma liggéeyale Sëñ Tuubaa ci liggéey jumaa ji ci la ko sama baay nangule loolu ne ko man de aw ma foo xaj ndax doomi Sëñ Tuubaa aw ma fu mu xaj waaye li ma am danaa la ko jox ba mu jeex ñu ànd déparé bayti yenn ba ngoon ñu déparé bayti dox 2 kilomètres ci tool yooyu ñuy wax Taïf mooy foofu Sëñ Tuubaa julli woon bi muy dem Njaaréem bi mu jullee timis ngaabu foofu la jullee gee foofu fi la tool bi tàmbalee ñu wan ko foofu bi mu xëyee mu daal di ànd ak sama baay ñëw foofu daal di wax sama taaw baay bi di mbayka tey ñu wàcc toog ci genn rat mu ne ko demal jëlil ma Serigne Moussa Ka ca Manna boobu sëñ Moussa mi ngi Manna dëkk bu ñuy wax Mbënn ci côté Yaaween foofu la sëñ Moussa dëkkoon booba dañuy def bu màggal ak Touba ñëwee buñ ne bisab tey bii mooy màggal ak Touba bu delsee la màggal gi sama baay di yebal oto mu dem jëli sëñ Moussa ak waa kër gi yëpp indi leen Touba ñu màggal bis biñ màggale bu delsiwaate mu jëlaat leen yóbbu leen man na ba déwénati booba dëkk bi màggal loolu lañ fiy ñëw waaye bariwul dëkkuñu fi woon ñu xëy jëli sëñ Moussa ñëw sëñ Abdou Lahad ne ko sëñ Moussa léemul ma tool bi teñ gor ko sëñ Moussa daal di koy léemu sëñ Abdou Lahad sant sama waajur daal di jël jamono boobu ay sant ko waa tund yëpp oto bi nag moo daan dem ci dëkk yi nga xam ne ñoo war foofu xur wi jël nit ñi indi ñu gor tool bi mu def ko daara bari na ñoo xam ne tey ñu ngi fi ku mel ni laa Deng Baraan ku mel ni laa Touré mi ci barab bi ak ñeneen ak kon góor gu ñu daan wax Ibra Mbay duma ko fàtte mukk ndax moom doon jël si bi bay bëgg a dem ci daara ji booba maa ngi am di tuut tànk Ibra Mbay di defe naa ni ñooñu ñoo sañcoon daara ji booba gani gu ma àdduna man fa sëñ bi ne di fa ñëw indi fa ay donga yi bi ñëwee nag sama baay musul nangu sëñ bi tegoo fa ab teg lim ko doon bëgg-bëgg ak li doon jàmbaar maanaam
daa bëgg lool di fa sonn. sama baay fas yéene lépp lu fay coono sëñ bi mu fas yéene koo tegoo ba ci dong yi mu fa indi woon bu sëñ bi ñëwee bëgg a def kër gi sama baay ne ko dimbale ma rek ngir sëñ Tuubaa fii li nga xam ne moo fi war ci dong yi nga bàyyi ma fare woo ko jël juróom benn dong yi def leen ci biir këram dëkkoo leen dëkk bi yëpp kenn ku ci nekk mu jox la benn dong nga xam ne kenn ku ci nekk day dong yi dañuy xëy dajee ci tool bi liggéey wàcc kenn ku ci nekk dem ci fi nga nekk déedéet bayti jax mi ngi fii mooy fii autoroute bi nekk tey fi péage bi toll net foofu foofu la ñu léemoo woon tool bi mooy péage boobu mooy sama tool yooyu tabax naa ko léegi yàgg na depuis fukki at ak nangam def naa ko ab kër ngir barkeeloo ko loolu muy dund ak sama wàjjur ci loolu di ci dund ba yàlla dogal mu sëñ Fallou bàyyi ko fi sëñ Abdou Lahad toog xilaafa kere bi mu toogee xilaafa dafa woo sama baay mu ñëw mu ne ko bi sama baay di ñëwul ku sama baay jur rek ànd na ak yow ak i bokkam ak i jarbaatam mu teg ko fii ci mbaar mi ne ko wakk mu ne ko Mbacke mu ne ko wakk mu ne ko Mbacke mu ne ko sama kóllëre rek yow de yàgg na mu ne ko waaye maa ngi yow ba àjjana wakk mu ne ko Mbacke mu ne ko yow mal xiyam de bu ma sëñ Tuubaa joxoon xottu gerte képp it maa ngi yow koy bokk loolu sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon sama waajur te booba mbooloo mu bari na ñu teew tey ci loolu la ko jiitu noonu nag bu ñuy liggéey ci jumaa ji booba sëriñ Abdou Lahad sañcagul kër gii ñu nekk tey booba mi ngi ci kër sëñ Saaliw gi ci xay gi su ñuy woote ci woote jumaa ji bu waa xur wi ñëwee bu ñu sama baay wëree oto bi wër waa xur wi yëpp indi leen bu ñëwee mbayka sama taw papa ak Ibu Saaw mi doon dawal sëñ Saaliw sama jarbaatu papa la sama baay moo ko joxoon sëñ Saaliw muy dem ñuy dem ndokk di chargé ci carrière bi buñ chargé oto bi ba noppi yenu xeer yi topp ci ñëw wàccee demaat jamono yooyu sax am na ñu ma ciy tooñ ba añ jotaa ñu naan waa kànk nañ dem ca xay ga ca kër sëñ Abdou Lahad ci xay ga loolu mu ànd ak moom ñoom ci liggéey jumaa ji ba jumaa ji àgg jamono boobu li tax sama wàjjur wàcce oto bi nee nañ mooy 150 000 francs la camion bu bees doon jar da ngay avance juróom benn junni mu des ñaar fukki junni ak ñeent nga di ko fay traite ñaari at jamono boobu sama baay ci liggéey jumaa ji taxoon na mu wàcce benn 46 maanaam ci liggéey jumaa ji ngir ànd ko njaboot ak sëñ Tuubaa gi mu ànd ak sëñ Abdou Lahad ba sëñ bi toogee xalifa woo ko wax ko lii bi mu ko waxee ñetti weer la ci teg sama waajur wàcce liggéey ci jamono yi muy nekk foofu ci daara ji jamono yooyu laa gane àdduna moom moo ma tudde ma boppam sëñ bi moo ma tudde boppam bi ma demee ba am juróom bay jot a dem daara am juróom ñaari at mooy li ma Ibra Mbay mi ma lay wax moo ñëw di ma jël si keroog xaw naa defe naa ne jooy naa fa jooy yu méttee loolu moo tax te booba ma xaw a tuuti lool gannaaw gi sax sëñ bi def ne nañ ma fi bàyyi ba ma gën a dijji maanaam ñu door maa jël si waat gannaaw bu ma tuddee sa Abdou Lahad sant ka di jëmm joo xam ne damay feddali kóllëre di réente sama waajur ak Serigne Abdou Lahad ci li nga xam ne moom laa xam a kës néew ci Serigne Abdou Lahad ma di ko sant yàlla bu baax muy jëmm joo xam ne doomi sëñ Tuubaa la waaye liggéeyëb sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la yàlla dogal mu yanu woon ko muy jëmm ji yàlla dimbale ci Serigne Touba ndax ci booy xool mbiram Serigne Touba ba mu jeex loo dugg rek dañ ci fekk sëñ Abdou Lahad loolu la ko yàlla dimbalee maanaam loo dugg rek Serigne Abdou Lahad a ngi ci bu fekkee da nga dugg ci sëñ Touba ci boppam bi mu ko gisatul li mu fi nekk mooy njaboot gi ñi mu bokkaloon sëñ Touba nga xam ne diggante sëñ Abdou Khadir la
ba ci sëñ Murtada maanaam ni leen sëñ Abdou Lahad defoon ci ak nekkam ak ni mu leen gëme woon ak ni mu leen nawe woon ak fi mu leen tegoon ak ni mu leen fonke woon ak ni mu leen defoon sëñ Tuubaa nga xam ne kenn ku ci nekk rek tërbiyewu na ba mu wóor la ne la yow mii sëñ Abdou Lahad seet na sëñ Tuubaa ci yow mboolem njaboot gi nga xam ne njabootu sëñ Tuubaa kenn ku ne tërbiyewu na ba nga wóor ne la jëmm jii de sama nawle bii de sëñ Tuubaa lay seet ci man ci loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dundoon nag moom di dund ci jamono boobu gis nga ko mu jël ñoom seen njaboot ak bopp gi ñu am nga xam ne ñu mooy ba tey sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk fenn fu nekk kër gu nekk jëmbat na fa loo xam ne def na fa loo xam ne xam nga ne liggéeyal na sëñ Tuubaa ci kër gi liggéeyal na sëñ Tuubaa ci njaboot gi ci boo fàttali ko bi muy natt Jannatu Mahwa ci sëñ Saaliw bi muy natt Madiana ci sëñ Suhaybu bi muy nattee Guy Mbind di ko séddale waa kër sëñ Baara Surra bi muy waa kër sëñ Abdu Xaadir yi donc ndaamaatu waa kër sëñ Fallu yi jamono bi muy natt ndaamaatu di ko woo sëñ Modou Bousso Dieng di ko jox njaboot ak sëñ Fallu naa ko dama bëgg waa kër njaboot ak sëñ Fallu gépp am foofu nga xam ne liggéey boobu rek te noonu ni ma ko defee ci biir njaboot gi ne la ko defee ci seex yi ne la ko defee ci fépp foo xam ne lii murit la boo xam ne liggéeyab sëñ Tuubaa wala kër sëñ Tuubaa war nañ ko faa firndeel liggéey na ci loolu mu jógee fi nag doore jël dëkk bi nga xam ne dëkkab sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa moom la gënoon a bëgg mu def ko ni mu ko def ni mu def dëkk bi moom dootul lu ñuy wax nit ñi raxas ko ba mu set mu génn fi lépp luy ñaawteef ak luy sib ak lu bon maanaam fexe ba mboolem ku juddu ca jamono boobu ba nëgë ni maanaam umul xabaay sax ak luñ sib moom yàlla dimbale na ci xam doo ko xam sax te nit lu mu xamul mën na caa mucc sa daal di ubbi daara yi fexe ba nit ñi yor meneen mbubb génn ci mbiram jamono maanaam dem ci li nga xam ne nii mooy sëñ Tuubaa ni mu war nit ak sëñ Tuubaa ak taalibu sëñ Tuubaa ni mu war a mel loolu mu liggéey ci liggéey bu rëy amoon fulla ak am xel ak doylu aussi ba ñaar ñoo nekk ci àdduna muy état ak diine ji mu fexe ba waa diine ji kenn xeebu leen kenn yebu leen waaye mu fexe ba dox diggante njaboot gi ak état bi ba li leen war ñu di ko def te kenn musu leen a ñaaj musu koo ñaaj romb ko jaar ci seen kaw pour ñëw def lu mu warul def loolu defe naa ne moom lu ne fàng la lu ñëpp dund la mu jóge fa nag door a xool nga gis ne ci li ngay gën a yéemoo ci mbiram Serigne Abdou Lahad diggam ak sëñ Moustapha Bassirou rek boo koy xool maanaam mu jël sëñ Moustapha Bassirou maanaam ci liggéey màggal gi ak programme bu administration lu mës a rëy xoolal ni mu ko daan réglé ak ni mu organisé woon état Sénégal ak communauté mouride ba nawloo gi ci amoon ak taxaw gi ci amoon ak ni ñu doon doxe nga xam ne defe naa ne bariwul lu doon yëngu ci Sénégal am na bis Abdou Diouf ñëw fii bi nga xam ne jafe-jafe am na lool ci diggante Mauritanie ak Sénégal mu ñëw ne ko Mauritanie de dañoo am ak ñoom jafe-jafe waaye kilifa gi nekk Ziguinchor colonel ba jël naa ko maa ngi ko yóbbu Ndar yaakaar naa ne bu demee Ndar balaa 24 heures mën naa dem Nouakchott capitale Sëñ Abdou Lahad da ko ani moom maa jógugut mu ne ko wàcc na Dakar dana fanaani Ndar mu ne ko na fanaani waat Ziguinchor xeex boo gañee perte nga buñ la gañee perte nga dans réew mu xeex 24 heures tàdd na fukki at te it xeex moom ñaari koy def nit su waxee yow tontuwoo ko mu waxaat ak yow tontuwoo ko bu dee nit du ñetteel bu ñetteelee ab dof la te dof jëru topp wala amul lu muy seet diggante Mauritanie ak Sénégal sëriñ bi moo tee Abdou Diouf ku yàlla boole woon ak sëñ bi ku déggoon ndigalal sëñ bi la ca la Abdou Diouf daal di wàññee loola loolu moo tee Sénégal ak Mauritanie ñu guerre am seen diggante loolu nag waxuma ni mu daan régler mbir ci àdduna waxuma ni mu defoon liggéeyab sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Tuubaa gi ni mu ko téye waaye ni mu daan équilibré jàmm ci diggante tarixa yi
ak diggante état bi ak population bi te lu ci mas a nangu da koy nangu waaye lu ci mat a bañ da ko daan bañ donc loolu la liggéey bokk na ci liggéeyam bi nga xam ne tax na Sénégal yi xam seen bopp tax na Sénégal yi xam lan mooy jom waaye tax na Sénégal yi aussi xam état bi aussi amoon na wegeel guñ ko wege ba am na foo xam ne daawuñu fi àgg benn yoon ci nit ngir jëmmam. li ma gën a sant yàlla daal nga xam ne téye naa ko ci moom mooy fit wi ak dëggu gi waaw gannaaw bu mu kiraama yi jàllee ba nga xam ne kiraama yi moom mu nee su koo wax mais fit wi ak dëggu gi moo ma gën a marqué ci moom li ma jël ci moom daal mooy bi mu ne nekk fenn dafa kenn ak nekk fa di ko junni xàmmeewuma ko man loolu laa téye maanaam loolu moo tax ma opté ne ci dëgg ba nga xam ne bu ma doon dox ci sama gannaaw gis ñu ne ma asamaan gi daanu it man na maa bañ a geesoo loolu ci moom laa ko jëlee man na maa bañ a geesoo ndax wóor na ma ne man defuma lu daane waxuma lu daane asamaan defuma ko te sama geesu mënul te asamaan daanu kon jarul may geesu di yàq sa di perdal sama temps ci loolu donc loolu la ma gën a marqué ci moom danaa fexe daal bi ma demee ba nga xam ne wóor na ma ne lépp lu may wax war naa koo def lu may def war naa koo seet bu ma ko seetee ba noppi nag ba di ko def la ca des bu ki xamut di wax jarul déglu ki nga xam ne dafa jublu di wax jarul déglu ki nga xam ne yoonum nekku ci muy wax jarul déglu ni sëñ bi mel ak critères yi ak fi ñu ko teg suñu bàyyi wutoon jëmm ju mel nii di dëggoo ni moom ni Serigne Abdou Lahad dëggoo doyloo ne Serigne bi doyloo ami fulla ju ni toll noonu kon ñun danañ am jafe-jafe waaye nag yàlla mii dimbali nañu maanaam fulla ji ci ju nekk ci Serigne Abdou Lahad mi ngi ci moom doylu ko raw mi ngi ci moom xàmmewul am ak ñàkk te adduna moom bala nga cee mën a dund gu lisit ñu naw la da ngay yemale am ak ñàkk waaye saa boo sa xol di xemmem wala maanaam nga mën a déng rek da ngay am jafe-jafe te sëñ Sidi moom yàlla dimbale na ko ci loolu lu yàlla bind mën na koo muñ lu ko mbir jege te yoonum nekku ci kenn du ko ci dégg te it am na fulle fu mu war a waxee dana wax fu mu war a jëfe dana jëf loolu nag mooy critères yi nga xam ne kilifa bu ko melee am na ndimbalal yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci roram tey nit te bëgg a noppalu am nga référence. man bi ma jógee ci daara ji damaa dem jàngi commerce Kaolack laa dem def fa 2 ans di commerce amoon naa objectif ba ma fa jógee ma ñëw Mbacke di def grossiste ba ma fa jógee ma dem di commerce ci sous région bi di transport di dem Guinée Mauritanie Mali bi ma fa jógee ma ñëw ba dévaluation bi am donc sëriñ bi nelaw ma daal di dugg ci commerce international di dem Chine Asie ci continent yu bëree bëri di jënd bagage lépp nag maa ngi opté woon entreprise BTP parce que dama mës a opté ànd ak nit ñi di liggéey ak def lu nit gis loolu moom sama bëgg-bëgg la woon ba yàlla nattuma ñuy dëkk bi ñu defoon ma président réseau opérateur économique ma jiite commerçant yi ci dëkk bi 1992 ñuy dem ba mu yàgg ma jiite UNACOIS bu département Mbacke ba jiite UNACOIS région de Diourbel nekk vice président chambre de commerce 2002 ba bisub tey bii may wax ak yow ba yàlla dogal bi Serigne Sidi Mokhtar dénkee Serigne Sidi dëkk bi mu def ma président communauté rurale lu dëkk bi lépp nag mais nga ko boole ak entreprise BTP bi may liggéey ba ñuy acte 3 bi ñëw def dëkk bi maire ab commune ma nekk maire bi loolu yëpp maanaam mën naa ne la ci mbiram sëñ bi parce que maa ngi ci fulla rek amul benn poste nag bu mu ci mës a wut bu ci nekk damay toog ba mu yàgg ñu ne ma lii ba tey gis nga ko nii Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér naal wii mu naal yàlla na ko yàlla may kattan ak wér ak am xel ba mu àggale ko ci jàmm mu yëkkati liggéeyu université bi dénk ko entreprise bi nga xam ne mooy entreprise boobu tey di Touba Matériaux nga xam ne aussi sëñ Saliou contribué na ci contribution bu mag ndax bi may tabax commune bi moom moo ne woon nañ bu fekkee dañ koy joxe rek nañ ma ko jox ndax wóor na ma ne dana ci def lu mu mën ak lu mënut
donc loolu aussi loolu am solo la ñu jox ma ko mu jox ma ko daal di may jox hangar yi nekk Xelkom ma di ko liggéey ak yeneen poste communauté rurale Xelkom bi man mii la ko joxoon maa ko liggéey poste de santé Ndoka bi man mii la ko joxoon maa ko liggéey loolu yëpp mu ko ma doyloo woon la ci ab liggéey te di ci waxtaan ak man bi mu ñëwee loolu la Serigne Mbacke feddali jox ma liggéey bi may ñaan rek fas yéene ko ànd ak taalibe yëpp di ñaan képp koo xam ne ñaan nga ci Sëñ Tuubaa yàlla àggale ko jàmm daal yàlla na nga ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. maanaam samay wax ci sama biiru liggéey muy njaboot gi nga xam ne sama njaboot ak bopp lañ muy sama bokki taalibe bi nga xam ne ñoom laa bokkal sëñ bi Sëñ Tuubaa te bokk ak ñoom kër gi te nekk ci ron sëriñ bi muy sama liggéeykat yi nga xam ne yàlla dogal na ma yilif leen ci wàllu liggéey di leen liggéey loolu li ma leen di wax rek mooy loolu nit daal day am objectif nit day am ngëm-ngëm nit daal saa lépp lu mu nekk war nañ ko identifier ne kii ci lii la nekk fii la ci jëm maanaam li ma leen di wax kenn judduwul ñu taf ab ticket ne kii mooy doon président réew mi da ngay doon gone nekk ak say morom ba jàng jot nga dem jàng nekk ak say morom ànd ak sa junniy morom di rampe ba ne ca kanam wala nga bokk ci ñenn ne ca kanam di demandé dem ba ne kii de ku mën a jàng la wala kii de ku am fulla la wala kii de ku jub la ñett yii nag buñ la ko identifié te jógoo ci ragaloo dofoo yàlla dimbale la may lam xel ba buñ doon tànn dof yi duñ kenn du la tànn suñu borom wàccoon ak yow ak say wàjjur li ci des sa jomi bopp lay doon ak sa fulla ak sa fayda ak sa ngor kon nag maa ngi ñaan ñëpp ñoo xam ne ni ay xale lañ ñu référé wu ci sëñ Abdou Lahad ci jëfam parce que li mu jëf ba fépp fu ñu fu ñu foo tudd mbiram sëñ Tuubaa rek ne sëñ Abdou Lahad bu dee ci dëkk bu dee ci kër bu dee ci nit bu dee ci lu mën a doon kenn du benn cérémonie wala ndaje mooy toog wax te tuddoo wax juróom benn baat te tuddoo ko ni woo wax ne lii loolu ak mat la kon nag ak fulla la woon fayda la woon kon gone yi kuy wut référence nga noonu kuy wut ak jàpp nga noonu kuy wut koo fulla nga noonu kon nag nañu góorgóorlu ci jub ak fulla ak dëgg. ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.